am solo ci wàllum ñi nga xam ne dañoo bëgg posone seen yaram si gàttal kon boobu ñi nga xam ne dañoo bëgg ànd ak kaaraange ak képp ku leen liggéey mu dellu ci moom ak képp ku leen liggéey gis ko ci fan yu néew ñi nga xam ne dañoo bëgg aar seen yaram ba seen yaram ne ñàpp ak ñi nga xam ne seen yaram dafa am yu ci nekk moo xam cat la moo xam gaaf la moo xam umu la moo xam lépp lu mu mënti fekk sa yaram rek incha allah secret bi boo ko jëfandikoo dana doy sa yaram ba set wecc képp ku la liggéeyati dana ko gis te secret mu doon secret bu yomb gu am solo gu am njëriñ te lépp rek ñu delloowaat ko ci suñu borom rek tey ñu indi leen mbir mu am solo ba doo am njëriñ ba noppi yomba defar mu doon secret boo xam ne dañ leen di ñaan ngeen teewlu ko te bàyyi ko xel bu baax parce que am na njëriñ am na solo te lu baax jarul muy bari jarul muy sori du sori du bari day doon loo xam ne day barkeel rek mag ñi seen secret daanul bari tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njëriñ képp koo xam ne da ngay amee biir buy métti yaram buy xasal jug wala jug xëy taayal wala yow sa yaram bi di diis soo tool wala ngay amee bopp wala tànk wala loo xam ne daal day métti doon métti même foofu sax daf koy faj ba mu jeex daal lépp loo xam ne fekk na ko sa yaram muy gàkk rek dana ko dindi ba noppi aar la ba noppi yomba liggéey tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njëriñ ñu bëgg ngeen bàyyi ko xel kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen delloo kenn ku nekk wàccuwaay di leen wax ni lépp rek yéen wallaahi lépp yéen di leen ñaan yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex defal leen xéewal defal leen mucc gu ànd ak nos defal leen jàmmi biir ak jàmmi xol defal leen jàmmi biir kër ak jàmmi biti defal leen mucc ci jàngoro ji ak jàngoro ju mënti doon wéral ñi feebar génnee ñi nga xam ne dañoo nekk ci xat-xat yi ñu nekk may saafaray poos yi te defal leen sutura koo xam ne day ñëw te di wéy te du dakk mukk di lay ñaan yàlla def sutura ci réew mi defal ko mbooleem mi réew moo xam ni doomu Afrique fa doomu Sénégal fa te di leen ñaanal doomu Sénégal yi li ñu demoon wuuti yi ak doomu Afrique yépp lañu dem wuuti ji yàlla na leen ko yàlla defal di leen ñaanal mucc gu ànd ak mos jàmmi biir ak jàmmi biti jàmmi xol tey ñu indi leen mbir mu am solo doon mbir moo xam ni dañ ciy àgg léegi mu doon mbir moo xam ni macha allah jéggi na doyo mu doon mbir moo xam ni mënuñu leen ci woon ñàkk ñëwal mu doon mbir moo xam ni yomb na te mag ñi daan ko jëfandikoo di ci am résultat yu jéggi dayoo te mu doon mbir moo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci lu bari te mu doonoon secret yoo xam ne dafa yomb secret xat la ci fa nga ko defee ngay gis say résultat bopp te mag ñi dañ ko daan jëfandikoo daanuñ wax kenn daanuñ ci lor kenn te daanuñ jël di ko jëfandikoo te duñ ci gaañ kenn mu doon mbir moo xam ne dafa am njariñ am importance bëgg kenn ku nekk nga bàyyi ci xel bëgg kenn ku nekk nga teewlu ko ndaxte njariñ nga teewlu moo ci ëpp solo bu ñu sañoon nag tey dañ leen di indil wàllum luy ibbi wërsëg waaye nag dañuy bëgg di varier ndax ceeb kase chaque jour du baax day léeg nga da ngay jékk saa nga defar ceeb ak suppu kànja yu ni mel xam naa waa ji sant Jaañ dana ma leeta waaye daf fekk exemple la waaw tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njariñ li ngeen indi mu di lii mag ñi naan sëp waaw am na nag ñoo xam ne ñebbe lañ gën a xam mu di ñebbe tey moom lañ leen indi mu doon mbir moo xam ni suñu borom daf cee làq ay njariñ yu bari mu bëri ay njariñ lool waaye yenn ci njariñam yi toq lañ la ci leen ci indi loo xam ni lu ndaw la ci njariñam waaw xam ni njariñ yi mu amee dafa bari mu di ñebbe waaw tey nag ñu indi leen si mbir mu am njariñ muy ñi nga xam ni seen yaram day diis mu toll ak ñi nga xam ni dañoo ragal ñu liggéey leen ba gañe leen ak ñi nga xam ne dañoo ragal ñu korte leen ba gañe leen ak ñi nga xam ne dañoo ragal ñu sëf leen ba gañe leen ak ñi nga xam ne bëgguñ kenn liggéey leen ndax lii ñu leen indil tey képp ku ko jëfandikoo ku la liggéey mu dellu ci moom te ku la liggéey du la jàpp te ku la liggéey danga gis si moom résultat yu la neex yow ku la liggéey boo ko xamee da ngay gis yaram bi fekk ko muy néew yi
ku la liggéey day léewi kon bokk ci gàttal yaram bi da ngay gis day taab fii tey picc fee suba ay néew yi daal daf koy sonal wala yaram bi day jekk saa di amee ay xorom yu ni mel waaw képp koo xam ne dugal na la rek xaatim la la def wala jat fas wala daf laa sëf fenn ak lu mu mënti doon képp koo xam ne dugal na la rek boo seetloo ci moom da ngay gis muy néewi wala yaram bi di funki wala yu ni mel tey ñu indi leen mbir moo xam ni dafa doon mbir moo xam ni yomb naa defar ba noppi barke gi rëy ba noppi explication yomb moo waral ñu bëgg ngeen teewlu ko di wax ñi nga xam ne dañoo bees ci chaîne bi nag ngeen abonné like vidéo bi partagé ko ñiy partagé vidéo yi ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm ak xéwal defal leen mucc nga ànd ak mos di ñaanal abonné yi yàlla defal leen sutura fa ñu nekk képp ku may kuy dégg vidéo moo xam da ngaa tëdd moo xam da ngaa toog yal na la yàlla teral defal la jàmm ak xéwal defal la sutura mucc nga ànd ak mos mu doon ñaan goo xam ni sama biir xol laa ko tibbee yéeg ko waa xam-xam yal na leen ko yàlla fekk si jàmm si barke sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mu am njariñ moo xam ni dafa jéggi dayo mu di wàllum ñebbe bu ko defee secret biñ leen indil wàllum kaaraange la waaye wàllum posone sa yaram la dangay wut ñebbe mënoon ak am beneen ñebbe bu dul ñebbe bu xonk waaw ñebbe bu xonk kasee ko mën lu weesu ñebbe bu xonk daray beneen ñebbe mënu ko bu weex bi mënu ko bu ñuul bi it mënu ko kon bu xonk ngay wut waaw te na nga tànn ñebbe bu benn xaaj bu benn damm bu benn foq na ñebbe yëpp normal comme nii ñebbe yëpp da ngay fexe ñu normal comme nii waaye doo jéem a jël ñebbe yoo xam ni suñ borom dogal na ni normal da ngay wut ñebbe yoo xam ne dañoo normal benn du damm du ci xaaj du demee ni mel te it na doon ñebbe yu xonk waaw bu ko defee boo amee ñebbe yi kon mën nga wut mbuus mi di jar juróom xaw ma fukki dërëm bu ma jumut waaw moom ngay wut bu ko defee secret bi yaa ngi koy defar waxtu tàkkusaan boo jullee tàkkusaan ba noppi boo jullee tàkkusaan ba noppi mooy 5 heures waaw boo jullee 5 heures waaw ñi gën a xam 17 am na ñoo xam ne 17 heures la ñuy wax kon boo jullee 17 heures ba noppi waaw boo jullee 17 heures ba noppi nga daal di fi nga toog noonu julli da ngay wëlbatiku xam nga booy julli da ngay féete penku boo jullee ba noppi da ngay wëlbatiku nga féete so waaw ñi xamul penku mooy noor waaw tubaab noor la koy wax waaw bu mu juumut noor ngay féete boo féetee noor boo jullee ba noppi nga féete sidd waaw nga féete sidd mooy si suuf kon boobu nga féete beneen côté bi waaw boo féetee sidd boo jugee penku nga féete so nga tourné nga jël fekk balaa ngaa julli danga koy teg sa wet teg yam yi ànd ak yëpp balaa bu 5 heures jotee nga teg ko sa wet nga tëju nag kenn boo koy liggéey kenn du la gis waaw nga tëj sa buntu néeg wala yu ni mel tëju moom yomb na ñëpp a ko xam nga tëj sa buntu néeg wala yu ni mel daanaka ndax yàggul liggéey bu yàggee ba yàgg 30 minutes du ko man waaw kon nga tëj sa buntu néeg wala nga tëj fa nga nekk wala nga jéem a fexe dem foo xam ne nit gisu la fa nga toog waaye waxtu boobu rek nga ko mën a liggéey waaw waxtu boobu rek nga ko mën a liggéey waxuma nga faat waxtu bàyyi ba timis nit gisu la nga liggéey ko déedéet waxtu tàkkusaan nga ko mën a liggéey faaw explication yi di leer bu baax waaw bu ko defee nga daal di jël ñebbe yi 41 doomi ñebbe ngay wut mu di ñebbe bu xonk 41 doom ngay wut waaw boo amee 41 doomi ñebbe léegi da ngay jël doom bu ne nga daal di def bismillahi rahmaani rahim moom ngay tàmbalee si lépp looy mën di def mu di faatiha ngay tàmbali nga jàng ko ba noppi bismillahi rahmaani rahim ba wala daalin amin alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin boo ca noppee nga daal di jël tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad nga daal di tëf ni nga teg nga daal di defaat noonu tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu ba hablum min masad nga daal ëf nga teg nga defaat noonu ba hablum min masad nga daal di ëf nga teg nga defaat noonu ba hablum min masad nga ëf teg tabbat yadaa abii lahab ba hablum min masad nga teg
te ablun min masad exemple bu gaaw rek tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata al-hatab fii jiidihaa hablum min masad. ba noonu nga koy jàngee dama ne ablun min masad ngeen joxe exemple ndax bëgguma nit ñi di ci juum wala woowaat ma laajaan ma ci ndax dañuy juum te compréhension yi bokkut. waaw nga def noonu di ko def par benn di ci jàng tabbat yadaa benn waaye ku bëgg dara da ngay def daal benn ba mu dem ba mat ba 41 doon yëpp nga dem ba jàng ci tabbat yadaa abii lahab ba mu mat sëkk ndax lii benn yoon nga koy def sa dund kon war na laa jaral. waaw ndax sa yaram la nga xam ni moo lay aar war na laa am lu mu la jaral te lii doonul lu jafe moo gën ngay dem di fay sa 200 000 300 000 400 000 500 000 te lii nga mën koo liggéeyal sa bopp. waaw ba kenn du mën ci yow dara moom jar na ko. waaw bu ko defee boo ca noppee nga daal di jël sa ndox nag boo am baax na nga def bu la neexee nga bàyyi ba suba boo koy sangoo nga def si xorom waaye ndox moo am baax na te ndox mi jarul ajuwul muy am ay xorom ak yu ni mel waaye ndox moo am baax na. boo sottee sa ndox nga jël kii nii nga làq ko wala nga denc ko foo xam ne nit du ko laal waaye jamono ji nga koy denc nit bu ko gisee sax yàqatu ko ndax ba nga tëjoo ci néeg bi la secret bi jeex waaye boo ko mënee denc xoola foo ko denc ba nit du ko pasar rek wala du la yàqal sa ndox nga bàyyi ko noonu waxtu wi nga ko defal muy waxtu sàkkusaan yi fa nga koy xooj bàyyi ba suba incha allah boo xëyee nga koy jël nga xeent ndox mi génnee ñebbe yi nga gas ko nga suul ko ñebbe yooyu nit du ko lekkaat danga koy gas nga suul ko nga jël ndox mi su la neexee nga def ci xorom mu gën a safal gàllaaj gi saafara si nga def ci xorom bu la neexee nga jël ko nga sangoo ko benn jotaay. am na nag ñoo xam ne lépp lu tax tabbat yadaa rek ñoom dañ naan booy tànk sangu na nga taxaw fu dëgër waaye aju ko daal foo taxaw sangoo baax na tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo am njëriñ doon mbir moo xam ne mbir mu yomb la portée de tout le monde la comme ni ma koy waxee saa su waaye fu mu mënti nekk ak lu mu mënti kii ak lu mu néew mën nga koo defar. beneen ñebbe nag mënoo ko koo defee lu dul ñebbe bi balaa am na waa joo xam ne ma ngi xalaat beneen ñebbe mënul nekk bu weex wala bu xonk même bu dijj bi sax muy ñebbe tubaab xaw mënul nekk ñebbe bi lanti doog ko defee ñebbe laa la wax. waaw ñebbe xaw ma ni ñu koy waxati si français bu dul ñebbe sax waaw moo di sëb wolof moom sëb lay wax. waaw kon boog nga def ñebbe bi nga jël ko nga xooj ko suba incha allah boo xëyee bu la neexee def si xorom sangoo bu la neexee nga sangoo ko noonu. tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo am njariñ doon mbir mu yomb doon portée de tout le monde day ñaan yàlla defal leen sutura ak jàmm ak xéewal di wax ñi nga xam ne dañoo bees ci seen bi ñu abonné like vidéo bi partagé ko di leen ñaanal yàlla defal leen sutura defal leen mucc gu ànd ak mos jërëjëf ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ yu am solo kon ba beneen yoon incha allah mucc ak mos.